ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. lu yàlla def du ma ko dindi waaye lu ma def yàlla di ko dindi moo waraloon layal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne lañ ko doon wax daf daa bokkuloon ci mission waaye lu mu mënoon la moo tax Sëriñ Tuubaa wàcc Sëñ Baara tudd ko ko defal ko loola ba ñu xam ne ci daraja yonent bi la ko amal moo tax Sëñ Baara sax bind ne taaha allazi jamaa lil manaqib neen rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kiimaan yi ma yéen yëpp moo ko dajale jox ma ñu ne aw yulqaa ilayhi kanzun wala seen borom jox ko alal ju bari Sëriñ Tuubaa fay ñu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan moom moo waxoon tubaab bi ne ko dama laa bëgg woon doole Sëñ Bamba jaay ma raay bi ma teg ko ay dërëm ba ndar ba ko Cheikh Ibra déggee dane Sëñ Bamba bari de lu maam Cheikh wax ñu ne ko maam Cheikh Anta nee na ko tubaab bi jaay raay bi ma teg ko ay dërëm ba ndar mu ne Sëñ Bamba bari la kon ma feelu ko ñu ne ko loo koy feeloo faal mu ne bu boobaa fu mu teg dërëm danaa fa teg ponkal muy wattu dërëm bi ba ndar ñu ne aw takunu lahu jannatun yaakulu minha wala yàlla jox ko jardin boo xamante ne bii lu mu soxla ci biir la koy fekk Sëñ Tuubaa andil ñu Sëñ Abdoulahi borom dër bi nit ku sell koo xamante ni kii daana wax naan nit bu sellee suuf su mu taxaw lu yàlla denc ci biir suuf si dana ko fekk ci kaw dër bi digg nañ ko lépp fa daan ñor loolu lu ñu xam la kon ñetti tënk yooyu ñetti jëmm ngoog yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ci benn aaya la leen tënk bu ko defee ñu daal di gis ne boo demee ci sóoratu Kahf bi juróom fukki aaya ak juróom-ñeent ci ngay xamee fan la ñuy murid jóge ak topp nit te doo ko laaj dara lim la digal nga def ko lim la tere nga bàyyi danañ wax aaya ba mu jeex wax baatu murid fu mu jóge nga xam ne jiitu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa dañ ko laajee fu murid jóge dane kañ la murid tàmbali mu ne bu lu baax tàmbali kañ lay jëf mu ne buñ noppee gis lu baax ñu ci jëkkoon na ne ci lu baax ñooy murid yi ñuy mujjee lu baax ci kaw suuf it ñooy murid yi diggante ñaari yonent nga xam ne lii dinañ ci waxtaanaale leeral ci ñi nga xam ne ñoom ñuy sëriñu jàng yi di taal daara yi di jàngale sharia nañu yem ci seen njàngale di digle li yàlla digle di tere li muy bañ te bañ a dugg ci mayu yàlla yi ndax suñu borom layal na ci yonent ñaari yonent yonent yàlla Muusaa nga xam ne ci ulul azmi la bokk mun na rasul juróom yonent yi gën a foor ak yonent yàlla Xudar nga xam ne am na ñuy werante sax ak yonentam ci diggante ñaari yonent yooyu ci la alquran waxee sëriñ bi jàngale ak sëriñ bi yóbbuwaate ci yàlla ni ñu wutee te léegi gis nañu sëriñ ci jàngale umpale gu ñu umpale ne nit mën naa yóbbu nit ci yàlla tax nañu di ko weddi te loolu du seen njëriñ ne kenn ku nekk yem ci li nga xamante ne moom la yàlla jagleel ndax inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan yàlla ku bëgg ku maandu la bëgg ku rafetal li nga xam maandu ci li nga xamul yéen ci yàlla Muusaa dafa toog ak bani Israël ba mu yàgg mu ne leen yéen ñi dafa mel ni yéen a gën ci xeet wu mel ni yéen amul ba léegi sax bani Israël loolu lañu foog mooy le peuple élu di Dieu lañ leen di wooye ñoom mooy ñi nga xam ne yàlla da leen yëkkati ci kaw xeet yi ba léegi loolu la ñuy doxal mun leen yéen a gën ci xeet yi waaye seen yonent bi di li mu xam kenn xamu ko suñu doon ne ko dinaa la boole koo xamante ne xam-xam bu jóge ci man la xam kon yonent la kee di koo xamante ne ci day xam direct ñu jóge ci boromam ndax Sëriñ Tuubaa nee na lu bii mën na warin di nuuri waxi waxaada li xayri ulumin muhim
li bi sama dënd bi man Xaadimu Rasuul mën na warum bu mu leeral la di nuurul wax ci leeru wëccu suñu borom ci suñu borom lay jóge di jaar ci malayka di jaar ci kenn waxaat na ne sama diggante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lahu xisaabi bila isaabi wala xijaabi wala anaay loolu ñeel na ko moom Muhammad xisaabi sama waxante damay waxante moom de wala isaabi du am coono wala xijaab daal du dox suñu diggante wala anaay te duma ci yëpp ku ma interprété du ma yëpp ku dox sama diggante ak moom duma ci sonn duma ci daj dara te saa bu ma soxlaa wax ak yàlla wax ak moom ma soxla Rasulullah wax ak moom ci biir nag aay yi ci ngay xamee mbirum yoonu mu rek diggante topp sëriñ bi jàngale ak topp sëriñ bi la yóbbu ci yàlla ak ndax alxuraan andi na topp nit lu nga digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi te day jéem a laaj day jéem a xam li ñu jéem a bind tey defe ne yoonu mu rek nekk ci alxuraan ma tàmbali ko juróom fukki aaya ak juróom-ñeent wa id qaala Muusaa li fataahu la abrahu xataa abluga majmaa albaxrayni aw amdiya xuqubaa falammaa balagaa majmaa baynihima nasiya xuutahumaa fattaxada sabiilahu fi lbaxri sarabaa falammaa jaawazaa qaala li fataahu aatinaa gadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haazaa nasaban qaala ara'ayta إذ آوينا إلى الصحراء فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا suñu borom wax Moussa ne ko àndal ak sa waay ji am na ñuy wax ne Yuusa ibnu Nuun la mu ne ko àndal ak Yuusa ibnu Nuun su ngeen doxee ba fa ngeen di wéerale seen jëm di ngeen fa dajeeg jaam boo xamante ne bii xamal naa ko xam-xam bu tukkee ci man te jaaree ci kenn te nit ñi defe nañ ne xam-xam ci alxuraan rek lay jaare wala ci hadiis wala ci julli wala ci koor wala ci natt asaka te yàlla am na yeneen xeeti xam nu muy xamale jaamam ñu dul ci yooyu. ba ñu demee nag ba dox ba àgg foofu leen sama borom waxoon mu laaj Yuusa ibnu Nuun jëm ya mu ne ko fàtte naa ko mu ne ko kon fii la ñuy daje kooku qaala zaalika maa kunnaa nabghi fartadda alaa aasaarihimaa qasasaa fa wajadaa abdan min ibaadinaa aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilmaa fa wajadaa ñu fekk abdan jaam boo xam ne min ibaadinaa ci suñu jaam yi de aataynaahu jox nañ ko rahmatan yërmande min indinaa ba tukkee ci ñun te ñu ne nit yàlla mënut a def ci ñun yërmande yoo xam ne ku ko topp yàlla yooyu te alxuraan wax fii ne aataynaahu rahmatan min indinaa wa allamnaahu min ladunnaa ilman te xam-xam bu jóge ci man laa ko xam te ñaar yooyu lañ toppee Sëriñ Tuubaa qaala lahu Muusaa hal attabi'uka alaa an tu'allimanii mimmaa 'ullimta rushdaa Muusaa ne ko ndax duma la topp ñu bañ ko topp nit hal attabi'uka ndax duma la topp alaa an tu'allimanii ngir nga xamal ma mimmaa 'ullimta rushdaa xam-xam bi nga xamal te nga jub ba dëkk dëng te yonent Yàlla Muusaa kat ci juróomi yonent yi ëpp doole xam-xam ba muy war a sàkku bu doon xam-xamu yonent rek la kon du soxla sàkku kenn te Muusaa dana wax suñu borom kon am na leneen lu ko defee kon ñii di weddi topp nit yonent Yàlla Muusaa leen raw te daf ko ne hal attabi'uka ndax duma la topp alaa an tu'allimanii mimmaa 'ullimta rushdaa bu doon jàngale diine rek Muusaa du ko topp ci jamono kon leneen la soxla te loolu tax mbir mi jël qaala innaka lan tastatii'a ma'iya sabraa qaala mu wax ko innaka ni ko yow lan tastatii'a doo attan de ma'iya ànd ak man sabran ci muñ mun doo ko attan ma wax ci balaa may jàll ne baatu sabraa boobu Sëriñ Tuubaa nee na ci la jëri murid saadiq saatu saadiq ci la ko Sëriñ Tuubaa jël saatu saadiq mooy saatu sabraa yonent Yàlla Xudar ne ko wa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi xubraa nan ngay muñe ci loo xam ne lu yàlla jox la ci benn xam-xam
kon borom xam-xam yi wedd ku topp nit yi wedd Sëriñ Tuuba te xamuñu lenn leen yàlla xamal ci bàttin seen diggante moom nañu tey ndax Moussa nee na ay Xudar nee na ko wa kayfa tasbiru ala ma lam taxit bihi xubra Moussa nan ngi muñu nan ngay topp ci koo xam ne li ko yàlla xamal xamalu la ko xaala sa tajiduni insha allahu sabiran wala axfi laka amra xaala mu wax ko Moussa de ni ko sa tajiduni di nga fekk insha allahu bu soobee yàlla sabiran may ko muñ wala axfi laka amra duma la may mukk li tax nag nit ñi di topp sëriñ bi lam ñu digal ñu def ko lam ñu tere mooy ñu bàyyi ko te duñu werante naka ngi bëgg ñëw xaala mu wax ko fa in tabaxtani fala tasalni an shay'in xata uxbisa laka minhu zikra soo ma toppee fala tasalni an shay'in doo ma laaj dara de te ñu ne topp nit te doo ko laaj dara amul ci alxuraan xata uxbisa laka minhu zikra xanaa man ba ma jëkk jógal sama bopp waxal la sama bopp ni lii laa jublu ci lii waaye bu laaj de Moussa ne ko bismillah kon yow ñu déglu na nga déglu yow ñu fi ñu jóge ci alquran laa lay wax topp sëriñ sëriñ jóg sëriñ bi jàngale ak sëriñ bi woote ci yàlla li ñu ñëw fi ñu jóge ak sëriñ fi ñu jóge laa lay leer su ko sëriñ Tuubaa jóg fantalaqa xata ida rakiba fi safinati xarasaha xaala xarasaha li tuxriqa ahlaha laqad jita shay'an imra fantalaqa ñu ànd xata ida rakiba fi safinati ba yëg ci benn bato xarasaha xolar bëtt bato bi xaala mu wax ko Moussa ak xarasaha ndax bëttee bëtt li tuxriqa ahlaha xanaa dangaa bëgg la dañu ci biir ñëpp rëy leen te nga ne nit yàlla laqad jita shay'an imra def nga mbir mu doy waar de mu rëy de def nga mbir mu rëy de ndax nit yàlla dëdd yaa xaala Xudar ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra waxuma la woon ne boo ànd ak man doo mën a muñ bul fàtte yow ñu déglu ne waxoon naa la ne la sabran baatu saati sabran saat bi di jëkk moom la Sëriñ Tuubaa tëkkee murid saadiq xaala mu wax ko laa tuwaaxisnii bimaa nasiitu wala turxisnii min amri usra li tam bokk na ci li sëriñ bu ma sëriñ di tane ay nit ñu ko topp rëcc yi ñuy def ak xeebu gi ñu xeebu ak ñàkk xam gi bu leen ci jàpp xaala mu wax ko laa tuwaaxisnii bul ma jàpp mukk bimaa nasiitu ci li may fàtte wala turxisnii min amri usra bul ma teg lu diis de kon nga jàpp foofu jëkk nañu ànd Xudar bëtt bato ba Moussa ne ko lu tax nga bëtt ko mu ne ko waxoon naa la ko ànd ak man la li ñu tere ñu rusi fantalaqa xata ida laqiya gulaaman fa xatalahu ñu ànd ñoom ñaar ba dëgg benn xale fa xatalahu mu rey waaw maa ngi laaj ndax nit mën na am martabay rey nit ci kattanu yàlla te ab yonent def na ko Xudar def na ko alxuraan koy nekk li ñu fantalaqa ñu ànd moom Moussa xataa ba laqiyaa ñu dëgg gulaaman ak xale fa xatalahu fa la rey comme Moussa nag sëriñu jàng rek la jàng na ci téere yi ne ku rey te tegoo ko ci ndigal li la yàlla jox dañ laa war a rey ak yow sa bopp te ci xale la amagul bàkkaar xaala axatalta nafsan zakkiyatan bi gayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra mu ne ko da ngay rey bakkan boo xam ne bii bu sell la dafa gul sax bàkkaar tollagul sax fa ko yàlla di tegee ji def nga mbir mu ñaaw de moo xamante ni ñii de nopp sax mosu koo dégg xaala Xudar ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra waxuma la wax ne boo ànd ak man doo mën a muñ xaala mu wax ko Moussa in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra jéggal ma su ma la laajaatee dara du ñu ànd kon dafay maa ngi leeral topp bi mur di topp sëriñam du ko laaj du leen ci lu sëñ lii def du ko jéem a xam lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi dañ génn ci alxuraan ci diggante ñaari yonent yi fan
فانطلقا يعندك حتى إذا أتوا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا فانطلقا يعندك حتى إذا أتيا أهل قرية بل أكتبك استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما ñi waa dëkk ba bañ leen a teral bañ leen a xaale fa wajadaa ñu fekk fa fiihaa ci dëkk ba jidaaran tabax boo xam ne yuridu am ngeen xada day waaj a màbb fa aqaamahu ku dar xamul ko moom miir bi xamul ko moom waa dëkk bi faale ñu leen mënu ko Muusaa jàppale na ñu tabaxaatal leen tabax bi ba tey jëf ngir yàlla kese la na ko doo soxla si jëf ja dara tamit bu ko mur di def ñu ngi nii fii la fay xale law shi'ta lataxasta alayhi ajra bi yoon sax Muusaa moom weddiwul daf ko ne law shi'ta bu la ko neexoon nga taxasta alayhi ajra nga laaj tey ndekete suggestion li tubaab bi suggestion sax kenn du ko def ak sëriñ waxuma laaj bi ci jéem a di jël li muy def xaala mu wax ko Xodar ne ko haaza siraatu bayni wa baynaka fii la ñuy tàggoo maa ngi yow sa unabbi'uka bi taawili maa lam tastati' alayhi sabra dinaa la leeral ñetti yëf yi ma def te mënoo ko woon a mën mu ne ko nag amaa safiinatu fa kaanat lil-masaakiina ya'maluuna fil bahri fa aradtu an u'iddahaa wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudhu kulla safiinatin ghasban amaa safiinatu gaal ga ñu duggoon sama bëtt fa kaana nekk na li masaakiina ñeel ay miskin yaxmaluuna fil bahri ñuy liggéey ci biir géej fa aradtu man lam ma an ayibal ko bëtt ko lu tax wa kaana waraa'ahum am na kuy ñëw ca seen kanam malikul buur la yaaxudu kulla safiinati asba dafa bu mu fekk nga baax dana rey seeni borom nangu ko waaye bu xawee am ay tuuti mu bàyyi ko moom laa ci contribution ko te kii wax ak moom kat nit yàlla su fekkee yonent la te yàlla ko may lii maanaam kon nangu nañ ne doomu aadama yi suñu doom dana ci jox nit daraja dana ko wëlbati ko am ku mu xamal luy dëgg ñëw te du ko xamal kenn kon alquran wax na ko kon mu ne ko bato boobee loolu moo tax sax suñ ngay déggee ni nit yi sëñ buy jàngale ak sëñ bi yóbbuwaate ci yàlla foo leen teg sëñ bi yóbbuwaate ci yàlla moom mooy doon ki nga xam ne moom mooy aar ñu ñàkk ci biir foofu fekk waaye bari na waxuma ne ñëpp la waaye bari na sëñ ñu jàngalekat boo xamante ne que toujours nguur da koy jël ba di ko firil li ko neex di ko di dëppoog moom di ànd ak moom ñu di ko jox ci li ñuy joxe ci nguur bi bari na sëñ ñu jàngale bi def na waaye diggoo li ñu def li mu wax da ko ne bato ba di ay miskin na ko moomu ñu liggéey ci géej waaye gis naa sama borom xamal na man am na buur bii ñëw te bu ñëwee dafay nangu loolu mooy ba ñu waxee Serigne Saliou Mbacke yàlla na ko yàgg te wér ne ko saltige yi nekk booru Bambey de gis nañu ne élection yi di ñëw ci Sénégal entre ñaari tour yi bari dana ci tuur ñoom dañuy dund dañ ci faat ci Sénégal bu ñu nag li Serigne Saliou wax Serigne Saliou ne leen xanaa boobaa de ñu yemale ko ci dara ko xar yi ñu war a rey ci tëbët ci bi ñuy béykat nañ ñaan yàlla mu yemale ko foofu dinaa bëri mënta ñàkk tuuri te gis nañ kon loolu nit yàlla di jël mu ne ko amaa wulaama xoolal ñu ne xale ba nag fa kaana abawaahu mu'minayni sax nga xam ne alquran lépp la wax mu ne ko xale ba mu dajaloon rek ma daal di koy rendi gis nga gis loolu yonent rendi xale te ngay jooy naa ma def nga lu bon ndax kii amul bàkkaar tax nga di ko rey mais mu ne ko fa kaana nekkoon nañu abawaahu ñaari buy juróom mu'minayni di ñaari julli ci gëm fa xashinaa ñuy ragal an yurhiqahumaa tughyanan wa kufra xale bi dafa nar a dugg ci kéefar dugalaale leen ci ndax dañ ko te bis bu jot nga gis nit koo xamante ne ci ak njabootam ko dugal ci lu ne mu ne ko loo tax fa aradnaa ñu namm an yubaddilahumaa wëlbatil leen ko rabbuhumaa seen borom xayran minhu ku ko jëm fuuf zakkaatan jëm ko sell wa aqrabu rahmaa te ëpp ko yërmande ci ñoom ndekete soppar ñu ko yooyu sax danay am nit yàlla mag na wa ama jidaaru
mu ne ko miir ba nag fa kaana yu bu daa may ni yëkkil may ni fil madina ñaari jirim ñoo ko moom ñu dëkkoon ci dëkk yi wa kaana taxtahu kanzun lahuma